salaamaaleykum wa rahmatulah. sama gars yi Sénégal Ousmane Sonko liñ bëgg mooy nga may ñi ci sa bayre bi parce que lu toll ni guddi yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu waroon faa waxtaane yàlla nee na yonentu nee na ñu jël sa tur remplacé ko fa kon Ousmane Sonko ku la xamul dootul la xam yàlla daf la barkel yàlla dafa def barke ci sa jëmm ji ba moo tax képp kuy wax lu ñaaw rek muñee ko pour jàmm yàlla yi la bëgg rek te yàlla tax te ñun li tax ñu bëggal sax xamuñu ko wallaay walancé li tax ñu bëgg la ñun ñi la bëgg ni sax xamuñu ko depuis élection 2019 ba léegi ñu ngi lay